lii moom dafa mel ni li ñu naan werante kuy werante naaj bi mu ngi fi dafay wax naan desewul ci dof dara ki nga xam ne pour ñu wax ko naaj baa ngi fi foofu laaj dalil foofu laaj preuve naaj bi kay soo téenee xool yi mu ngi fi donc moom loolu moo taxoon am na sax lu tax ñu wàccee woon ko Macky Sall wàccee ko. da nga jàpp ni moom dañ ko épinglé. ñoom yëpp c'est des dossiers PUDC Prodac DER yëpp y a des scandales. bañ na ko sax évaluation moo tax on veut pas parler de l'évaluation parce que y a des scandales et Macky Sall avait bien dit que beaucoup de ces procès pour bañ coow am moom dafa teg son coude sur beaucoup de dossiers pour bañ coow am donc y a des dérives y a des détournements yoo xam ne yu grave am li rapport Covid wane mais bii sax dafa ndaw rapport Cour des comptes mais moo am fépp chaque fois dañu nekk di faux ak caaxaan ci àllu askan bi et lii c'est dangereux c'est grave et tant que muy continuer dina yokk mécontentement populaire bi dina yokk la crise de confiance gars yi ñu gën a ñàkk wóolu nos hommes politiques nos dirigeants et lii mën na ubbi des dérives yu mu mënti doon dans ce pays moo tax dëkk bi wax dëgg yàlla ñu ngi si station bi nga xam ne ñu ngi si jamono bi nga xam ne jamono bu ñàkk wóoradi la jamono bu wóoradi la jamono bi nga xam ne lu ne mën na fee xaj xam nga récemment maa ngi waxtaan ak gars yi moi je travaille beaucoup avec la théorie du chaos qui est un principe aussi bien en mathématiques en physique mais aussi en finance et en monnaie donc bi dama gis y a un climatologue bi nga xam ne qui a travaillé sur ce qu'on appelle l'effet papillon effet papillon boobu ci théorie du chaos la bokk muy Lorenz il a dit que il a montré que des phénomènes dynamiques avec des conditions initiales qui peuvent évoluer mën na changer après avec le temps et loolu fañ toll aujourd'hui un fait bu ndaw en matière politique waruñu koo soofantal te waruñu koo xeeb ndax benn brique bu ndaw sax bu ñu sànni ci benn bërëb wala kenn ku taal benn pneu dafa am ce qu'on appelle des effets contagion des effets de masse su duggee ci benn askan bi nga xam ne majoritairement c'est des gens qui sont mécontents ak une population qui est très jeune on a des jeunes à moins de 25% yi ñoo ëpp Sénégal et ces jeunes là ñu si bëri aujourd'hui Macky Sall a tellement abusé avec les forces de l'ordre et la prison que xale yi léegi ñu si bëri ragaltuñu prison ragaltuñu policier ndax ñu si bëri da nga fay dugg pour da nga fay dugg léegi prison dafa mel ni comme marche Sandaga man j'ai fait la prison à 2 reprises ci at bi ñu weesu des mandats de dépôt yi nga xam ne que je trouve toujours injuste et illégal mais si biir foofu j'ai trouvé des gens yoo xam ne suñ la waxee seen histoire di nga mën a gëm lu tax man gëmatuma justice donc ils ont dañ leen tooñ. kon yaakaaroon dara ci procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi. bon maa ngi taxaw di ko xool. procès demain bi. parce que man dama jàpp ni. Mame Mbaye Niang benn bouton Macky Sall la rek c'est un bouton ndax Bourad de la Dionne taxaw na fii tere moom si kanamu ñëpp jamonoy Thierno Alassane Sall moom bañee ne moom il n'est pas un bouton bu ñu koy signé loo muy signé su contrat bi arrangé wul Sénégal du ko signé. Bourad de la était sorti. pour dire que moom waxul sax bouton c'est un double bouton balaa ñu koy bësu mooy bësu woom et Macky aime les boutons ñu nekk si proche am entourage koo gis mun na mais c'est parce que c'est un bon bouton li ñu nekk def ni yëpp aujourd'hui c'est une stratégie mûrement planifiée par le palais pour essayer de voir comment éliminer des adversaires politiques et aujourd'hui adversaire bi dañ gën a tere nelaw président Ousmane Sonko la wax dëgg yàlla instant yi il draine des foules et la jeunesse daf ko jox bopp les réseaux sociaux maanaam la puissance du clic Macky Sall waxoon ne la toute puissance du clic fera face au fric waaye am nag wax dëgg yàlla les kàcc ak le clic instant est acquis au président Ousmane Sonko et yemul sax foofu on lui sax donne du fric léegi xale yi ñu ngi toog di cotiser seen bopp di jël xaalis bu bëri di ko jox ne ko libérer dëkk bi donc aujourd'hui ce sont des plans qui sont ourdis kenn ku ne dafay essayer dafa mel ni le mot d'ordre a été donné je veux la tête de Ousmane Sonko kenn ku nekk li essayer de voir comment l'obtenir pour gën a mën a ñu gën ko mën a béggee gën ko mën a neexal kenn ku nekk li essayer te man ragal naa ni li nekk def nii dimbaliwul Sénégal garantiwul dal ci Sénégal et ñu ngi tàmbali li nga xam ne xam nañ fi mu tàmbalee mais xamuñu fu mu yemi ci moo tax jàpp naa am na fu muy tàmbalee mais kenn xamul fu mu yemi ci te yonent bi sasam ne woon na fitna nee na mu ngi nelaw nee na yàlla rëbb na kuy yee fitna te aujourd'hui kii yee fitna si dëkk bi kenn la c'est le président Macky Sall di mandal ñu ngi yee fitna ñu ngi cokkaas nit yi ñu ngi tappaas nit yi je dis que le président Macky Sall n'a pas le droit il n'a pas été investi de la mission de choisir à la place du peuple kan moo am droit bokk élection ak kan moo amul droit bokk élection loolu c'est le peuple moo ko war a choisir loolu c'est pas son rôle su fekkee ne dafa bëgg éliminer adversaire na ko éliminer dans le champ politique. un procès bi da nga jàpp ne fu la jëm pour éliminer un adversaire politique. mais le code est clair. même si on parvient à lui coller benn sursis benn emprisonnement avec sursis son cours sera forclos. Et ñii depuis le temps même avec l'affaire Adji Sarr lépp ils cherchent qu'à le disqualifier s'ils parviennent à l'avoir sans heure mais dañuy gën a sant dañuy gën a kontaan donc ils sont en train de jouer avec le feu
et wax dëgg yàlla dañu leen rappeler à l'ordre dañ def attention à ce qui sont en bañ a bokk Ousmane Sonko ci élection présidentielle 2024 yi. c'est impensable. Ah bon? Non, c'est impensable. Mais la moo tax. Non, parce que c'est un Sénégalais bi nga xam ne dafa am droit concourir comme tout le monde. Sénégalais yu bëri di xaar mu nekk seen président ne serait-ce que par respect sax pour ces Sénégalais là qui sont même bu la neexee sax nga ne c'est même pas 30% du Sénégal même bu dee 10% du Sénégal la mais dafa am légitimité populaire bi nga xam ne askan moo bëgg muy représenter leen il porte des idées d'une communauté d'une collectivité et d'un groupe très important de ce pays bi nga xam ne amuñu droit di ko éliminer. bu dee sax yoon dafa dal ci kawam. mais yoon mënul dal ci kawam ndax dans le procès bi nga xam moom la yoon téye ci wàllu viol. mais mbir mi yoon du yoon sax bi nit yi at nañ ko bu yàgg. xam nga quand le procès Sweet Beauté. mais une affaire de viol. sëñ Baba li cay règle bi li nga xam ne mooy la base yor a xool mais c'est rapport médical. oui mais médecin bi constaté la fille nee na viol amul moom. et ñu ngi koy topp ba bële bëgg ko dóor di ko toroxal. waaye léegi moom bu dee moom moo constaté viol amul nag wax dëgg yàlla ñëpp dañoo am droit gëm ni complot la ñëpp ko am droit gëm. le médecin monsieur docteur Gaye. qui a encouragé. kii dañ ko war a ñaanal dañ ko war a taxaw mais li mu wax jeexal na wax ji faram-fàccee na pare donc bu ñu entêté wu dans la bêtise faire une bêtise c'est pardonnable mais s'entêter et rester dans la bêtise li c'est grave ils n'ont pas ce droit là. D'accord mais professeur. déclaration Ousmane Sonko Kër Massar. moom mën naa ne bu demee ba ne day jaay bakkanam président Macky Sall soit président Macky Sall day jël bakkanam. wala boog moom mu jël bakkanam c'est pas une déclaration de trop boo xam ne comme yaa ngi wax fitna duñ ko yee mais est-ce que lu mënu indi fitna tey ci Sénégal. non fitna bi ànd nañ ko ba pare ndax topp kenn ba mu sës. bu ko toroxal kon mu yokk ko peut-être kon. non léegi la riposte yéen bi sam dem alxuraan ñun. mais kaddu yi est-ce que war na ko yëkkati. si dafa ko war a yëkkati. Ah bon ni ki kuy dee wéqu dafa war a yëkkati kaddu yi parce que ni ko doo toog ñu lay immoler facilement nii nga toog avec ton consentement il doit pas l'accepter. Macky Sall ba ñu ko bëggee immoler bëgg ko toroxal bëgg koo tëj daaw dem fu nekk. dama dem kilifa gu ne toog fa ñaanlu saraxu ji jooy na sax moom dafa il a pleuré même moom bu ñuy wax góor yàlla yi sax ko moom bokk ci moom il a pleuré pour ne pas aller en prison Macky Sall on se rappelle ak jaboot sëñ Baara ju ngi fi ñu fekkee jotaay ak sëñ Baara ju ngi fi sëñ Baara yàlla na ko yàlla yërëm te yokk ko leer donc il a pesé de tout son poids sur Wade nga xam ne qui était un talibé Wade nangul ko loolu ñu arrêté la machine judiciaire boo doon toroxal le président Macky Sall et bëgg bi ñu bëggoon toroxal président Macky Sall tax na askan bi yëpp jox ko bopp ndax sénégalais yi bëgguñu injustice dañ ko faral dañ koo taxawu ndax dañoo gis dañ koo jaay doole effectivement jaay doole la woon mais moom li ñu ko defoon ba mu jóge fa mais moom la nekk aujourd'hui def moo tax ma ne Macky soit c'est quelqu'un bi nga xam ne muusul wala boog c'est quelqu'un bi nga xam ne daf ñu yàpp respecté wuñu dans les deux cas c'est grave de refaire les mêmes erreurs yi nga xam ne en 2012 nous étions dans ce cycle là cycle boobu on devait le rompre depuis longtemps aujourd'hui président Macky Sall li ñu ko defoon bëgg ko toroxal la même chose la bëgg def aujourd'hui au président Sonko et Sonko nag est très avisé xam na li xew daal xam na ni on veut le tuer. élection présidentielle 2024 sans Ousmane Sonko kenn xalaatu ko. non mënul nekk. c'est comme mënul nekk professeur. non. xam nga fan nga ko teg quoi je veux dire. xam nga lan moo tax nga jàpp ne waratu mën a nekk. non c'est que Sonko. oui l'État du Sénégal dafa investir ay gëstu. pour xool notoriété am fan la toll. oui Sonko. État bu Sénégal. ok. Des observateurs internationaux en France et en Belgique. on fait la même chose et en Suisse aussi on fait la même chose pour xool élection pour natt ndax Sénégal dafa dugg ci benn ère de gouvernance pétrolière et gazière bi nga xam ne ñoom dañuy bëgg chaque fois di gëstu des indicateurs de la stabilité du pays la paix des indicateurs politique bi fi mu jëm ak économie fi mu jëm yi dañ koy gëstu parce que dañoo am ay investissement ay milliers de milliards yoo xam ne bëgguñu mu sànku dañ koy bëgg di ko garder ba ñu xoolee dëkk bi ñoom gis nañ ni dëkk bi mu ngi en face d'une crise président Macky Sall bu forcé bëgg a bokk dëkk bi mën naa tàq te bu tàqee ce sera pas bon pour les affaires ils l'ont rappelé alors dëkk bi ñu waroo bokk président Macky Sall nee na dégg na leen si information yi ma am nee na moom dégg na leen kon président Macky Sall boppam bokk ci bokk si moom facilu ko bokk mënul bokk xam na ne mënul bokk. mooy troisième candidature. sa mandat moom dañuy fekk nga bokk ba gagné donc ñoom ñu xool ne léegi su bokkul moom par rapport ak ñi fi nekk ñi lancé seen candidature ñan kan moo ci ki nga xam ne moo gën a nekk en vue possible mu gagner élection yi ba ñu xoolee ils ont fait des projections pour beaucoup de gens ils ont vu ñoom tout le monde ñoom Malick Gakou ñoom Bougane ils ont vu beaucoup de gens yi xam ne c'est des potentiels candidats ñu gis ci Ousmane Sonko moo nekkoon ci kanam
il est plus suivi aussi bien dans la diaspora moo fa nekk en tête à l'intérieur du pays tamit moo raw gars yi donc kii nag wax dëgg yàlla information yi ñu am ñoom tax na ñoom ñu jàpp ni kon kii bu dee Macky dafa bëgg sauver sa famille et ses alliés ñoom dañoo jàpp ni kii warul mën a bokk warul mën a nekk président parce que nekkee président ça va chauffer pour eux. alors mooy argument bi tax ñoom mënuñu. lii moo tax bëgguñu Ousmane Sonko bokk. aujourd'hui nag Macky Sall est devant un dilemme. Macky li mu bëgg a def te jàpp naa ne bu ko defee tam problème la. Macky lépp lu mën def dana nekk problème. Macky bu forcé bokk problème la bu nee du ma bokk waaye Ousmane Sonko du bokk problème la encore Macky dans tous les cas il y aura un problème moo tax ma jàpp ni. na gëm yàlla. xam ni li Alxuraan waxoon rek ni nguur yàlla ne na maa ko yor maa yor nguur maay jox nguur ku ma neex maa koy xañ ku ma neex na jàpp ni yàlla mooy tànn c'est pas à lui de choisir aujourd'hui il est en train de s'arroger des pouvoirs de la divinité maanaam pouvoir yu yàlla la bëgg jël sol ko ne moom mooy tànn kat moo koy remplacer et loolu mënu ko te li muy def nii ci kawam lay xëpp ndax yàlla bëggul ko tenter il faut jamais tenter Dieu yàlla bëggul koy tenter te bëggul ku koy bëgg a remplacer koy bokkaale donc Sonko wax dëgg yàlla mënta ñàkk a bokk c'est une demande nationale. d'accord man sax bopp dama gëm ni lépp lu mu jar ci xeex ci taxaw Ousmane Sonko ak ñeneen candidats man tous les candidats la. yow sa bopp waaw. mais je vais me battre et du ma bàyyi dara pour ñëpp mën a bokk. parce que seen droit la ci naka. lépp lu mu laaj. instant bi maanaam non xamaguñu fi ñu toll. ndax ñun nous sommes que dans la réaction. ñun agiruñu yàqu. j'espère que pare woo pour jaay sa bakkan Macky Sall. non man sama bakkan jaay naa ko bu yàgg mais jaay ma ko Macky man dama jaayanteeg yàlla subhaanahu wa taala jox ko sama bakkan ne ko man lépp luy xeexu diine ci dëkk bi lépp luy xeex bi nga xam ne dëgg lay yëkkati man pare naa joxe sama bakkan pour loolu man loolu du Macky jaay moo sama bakkan waaye nag bu dee éliminer Macky mooy tax dëgg mën a taxaw ci dëkk bi diine mën fee taxaw sama bakkan su ko yàlla yóbbee tamit wax dëgg yàlla aw ma ci muskil. pare nga ci. aw ma ci muskil tàggoo naa yàgg na. def ko sa testament comme gars yi. non ma aw ma testament yàlla mooy sama testament man sama testament yàlla organisé na kan moom war a doon ak kan moom warul doon yàlla mayen moo maye sama alal moom moo ko yàllaa ko moom mayen moo maye sama alal moom moo ko yàllaa ko moom man yàlla na ko maye mais su ma dee nañ ko maye comme ni ko yàlla gërëmee matuwaay yi nga xam ne jël nañ ko au niveau du tribunal de Dakar barrière électrique yi vidéosurveillance yeeg yooyu yëpp jàppoo ne pratiquement war na tax tey ku bëgg a dem def naka su noonu wala ku xamante ne peut-être sa xel nekk na sax pour jéggi ci wala def nag nga reculer xam ne jàmm lu dul jàmm ko gën. waaw bu doon dañoo jàpp ni procès bu normal la bu nar a jaar yoon bu ñu fas yéene lire le droit doomu aadama su lire le droit ñëpp nangu le droit chaque fois qu'on va lire le droit jarul protéger jarul bunkériser jarul dara tout le monde va accepter parce que nit par essence l'être humain aime la justice nit dafa bëgg lu jub waaye nag bu dee da nga fas yéene def leneen. tu as bel et bien raison de prendre ay matukaay pour bañ dara déborder ndax li tamit du taxaw di seetaan leneen di am bañ toog jàpp seen ñàmbur loolu moom wax dëgg yàlla nit la yàlla bindee noonu te nag dañuy fàtt tamit benn fait bi nga xam ne ñi yëngatu ci science sociale dañ ko étudier ba leeral ko nit liñ koy tere di ko ci xuuxal daf na loolu daf koy attirer maanaam nit soo koy xuuxaloo di ko tere dara da nga koy pousse sax à aller vers ça en réalité li ñuy def ni instant pour ce dispositif là impressionnable yi def ni aujourd'hui dafa tax sax des curieux beaucoup de gens vont venir par curiosité beaucoup de gens vont venir pour essayer cokkaas ndax dafa ñi nga xam ne ils sont mécontents problème mu Sonko intéressé wu leen Sonko dëkk bi ak Macky Sall yëpp intéressé wu leen mais ils en veulent à l'état du Sénégal ndax ils sont dans ce pays gisuñu seen bopp ci dëkk bi amuñu liggéey amuñu lu lekk fépp fu am ful la ñuy ñëw pour sàcc pour yàq donc il y a beaucoup de choses yoo xam ne dañu ko war a calculer waale gérer état du fi tuuni et malheureusement aujourd'hui dañoo am ay nit yoo xam ne ils sont pas à la hauteur en réalité ñoo nekk di gérer dëkk bi. malgré réalisation yi def fii ci Sénégal. bon réalisation yi qui nous appauvrissent moom la ñuy wax des investissements appauvrisants maanaam ça nous appauvrit davantage. kon nu mënoon ñàkk la. professeur ñii investir luñu sax. mais ils sont en train de donner des marchés à leurs amis. est-ce que dugg nga ci terre bi. est-ce que jaar nga ci autorité. mësuguma dugg ci cette terre bi. lu tax. non c'est que déjà bokkul sama bon aw ma soxla. mais est-ce que waroo dem pour xool exactement. peut-être réalisation yi. avant muy ñëw man xool xam naa ko. le terre c'est quelque chose bien moomeelu état français la moomeelu France moo créé le terre ñun xam nañ suñu ay bëgg-bëgg xam nañ suñu ay besoins xam nañ suñu capacité ci wàllu finance ci wàllu yëpp man avant terre bi ñu laay man lii c'est pas opportun gisuma pertinence am. Avec ce même montant-là, on pouvait investir dans le réseau ferroviaire du Sénégal entier, 14 régions. Et donc, il y a un Sénégalais qui travaille à Alstom, qui a eu ce projet-là, qui est venu le présenter au président. Le président dit que non. Donc, le terre n'était pas un projet du Sénégal. Macky amul un projet au terre. waa tubaab bi ñoo toog si jamono bi nga xam ne seen entreprise mu ngi bëgg a daanu am ay jafe-jafe ñuy ut ay marché dañ ko imposer Macky Sall ne ko kaay ñu jox la nangam ñoo lay lebal sax xaalis ak nangam mais jëndal nangam Macky jënd ko
Donc c'est pas une volonté de l'État du Sénégal, c'est pas un besoin qu'on avait étudié, arriver à cette conclusion-là.